maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan lépp di leen siyaar. waaw ma am message bu ma bëgg a jàll rek jàllale ko jëme ko ci seeni Jurbel yi waaye it muy conseil boo xam ne it dama koy jox président de la république Macky Sall. conseil lay doon waaye it ñaan lay doon loo xam ni dama ko koy ñaan en tant que Jurbel waa muy ma dëkk Jurbel juddoo fa yaroo fa màgge fa defe fa lépp mu nekk loo xamante ni dama koy ñaan lay doon ndax dafa am loo xamante ni la ko nit defalee la nga ko war a delloo mooy delloo ko njukkal ci Alxuraan dafa ne hal insaanu hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan mooy nit bu la defalee lu rafet ngay xool la gën a rafet nga fay ko ko. ku ne xam na ni sunu président bi daf ñoo jàppale ci côté yëpp ndax bu fekkee ni fee ca Jurbel yàgg naa am ay président jaar na fi ba tàyyi yàgg na noo am ay leader politique yàgg na noo am ay tamit ay responsable politique waaye lii fi président bi def kenn mus koo jaar ba def ko fi waaye nag loolu bu amee dafa am ay jàmbaaram yu fa nekk yoo xamante ni ñoo taxaw liggéey boobu ndax président yi fi jaar yëpp yàgg na noo am ay leader politique yu ne foofu moo xam Abdou Diouf la moo xam Macky Sall Abdoulaye Wade la moo xam Senghor la waaye bu fekkee ne yàlla dafa def nga am ay leader yoo xamante ni ay jàmbaar lan ñu bëgg seen dëkk la ñu bëgg seenu askan la yaakaar naa ni seen liggéey lu mu néew mën naa feeñ ndax seeni jàmbaare ragal féete nag day daal di xañ a wërsëg te damay cité ay tur pour ñu dégg ko xam ni ñii jàmbaari Macky Sall lan ñi ngi taxaw Macky Sall di ko dooleel. ki ma ciy njëkk a tudd Moustapha Guèye la tudd DC Moustapha Guèye DC di directeur route bu Bambey Moustapha Guèye di responsable politique nekk fee ci Diourbel di doomi Bawal wax dëgg taxaw Bawal ci wàllu gépp xam naa ni ñun ñii buñ ànd ak Macky Sall wala ñuy topp Macky Sall yaakaar naa ni grâce di Moustapha Guèye ndax fee ci Diourbel defal na ko fa loo xamante ni tey jii ku dem Diourbel da nga xam ni Moustapha Guèye ngi dooleel Diourbel ndax damay wax ni Diourbel moo nekkoon dëkk boo xam ne moo ëppoon lu muy employé ci ay sën mooy dëkk bi ëppoon ci lu muy employé ci ay sëmoor léegi nag boo duggee Diourbel da ngay xam ni fii am na ko fi ab liggéeykat bu fi ne te dama daan wax ni moo mosaana jaar ci mbedd yi damay gis ay banc yu bari nit ñi daaj ko am bu mu gàtt minimum mbedd moo dugg da nga fa fekk ñaari banc yoo xamante ni sëmoor yoo ko daaj di fa toog fu keroog góor nga fu ker gi déplacé ñu topp ko waaye léegi boo demee Diourbel doo fa gis banc yooyu yëpp te li ko waral mooy Moustapha Guèye mooy wax ni ndaw ñi nekkoon Diourbel ñëpp Moustapha jàppale ne leen wutal leenum xëy ñuy xëy léegi boo demee Diourbel fi mu toll nii boo fa demul weekend maam doo fa fekk nit ñi ndax xale yi fa nekkoon yëpp am na liggéey léegi ñu ngi liggéey te loolu kenn defu ko ku dul Moustapha Guèye kon ma xamal président ni ko Moustapha mi nga xamante ni moo la nekkal fii ci Diourbel mi bay aw waaram mi ngi taxaw askan wi mi ngi def lépp lu man ngir Diourbel jëm kanam waaye président am ndam yaakaar naa ni noonu mu koy defee tamit ci xale yi góor ñi noonu la koy defee ci jigéen ñi noonu la koy defee ci mag ñi noonu la koy defee ci ndaw ñi mënoon naa def ni ñeneen ñi def ni Diourbel nga dëkk waaye Dakar nga féet rek féet fa jàpp sa bopp waaye xalaatu ko day def Dakar liggéeyoo ko fa yóbbu weekend bu jot day ñëw Diourbel ànd ak waa Diourbel yëpp xam li ñu dund xam coono yi nekk di leen ko saafaraal. président ma lay wax ni la Moustapha mii ku jar a jàpp ngi ku jar a jàppale ngi ku jar a dooleel ngi nii conseil bi ma lay jox nag moom président muy conseil boo xam ne dafa ànd ak ñaan mooy Moustapha mii sunu maire bii lañ ko bëgg a dénk maire Diourbel bii lañ ko bëgg a dénk ndax damay wax ni bi ma ko xamee Diourbel ba léegi daanaka ci la Diourbel tàmbalee sensé xar kanamu Diourbel tàmbalee di changé kon yaakaar naa ne buñ jëlee maire bii dénk ko yaakaar naa macha allah Diourbel dana gën a jëm kanam te gën a développé kon président li lay ñaan leen yaay décidé ñoo ngi lay ñaan suñu président Moustapha Guèye DC bii directeur CROUS bu Bambey ñoo ngi lay ñaan nga jël maire bi teg ko ci loxoom ndax kat ñun moom la ñu àndal ñun seeni Diourbel yëpp Moustapha la ñu àndal koo wax danaan la man mu àndee président Moustapha moo tax kon yaakaar naa ni président li lay ñaan rek mooy nga jël maire Diourbel bi jox ko Moustapha Guèye bu boobaa xar kanam Diourbel dana gën a soppeeku Diourbel dana gën a gis seen bopp ci sa gouvernement bi. Moustapha bu ñu ko defee teg di liste bu Diourbel ci la mbir mi di gën a gaawee ndax ñu bari damay waxtaan ak ñoom waaye li ñu wax mooy Moustapha lan lay wax
xam bu fekkoon di keneen la da naan la dañuy tudd waneen tur wala ñu ni président de la république, waaye da naan la Moustapha Guèye. kon da ngay gis ni ñoom bu ñu jàppee président Moustapha Guèye tax, ndax président du caage ni moom mooy dem ci dëkk yëpp di fa liggéey wala nangam, waaye ñoo ko fa nekkal ci dëkk yooyee ñoom bu fekkee ne ay jàmbaar lañ ñoom ñooy tax nit ñi mën a ànd ak président. te Moustapha loolu la def, boo xoolee Diourbel daanaka benn sën desatu fa, te noonu mu jàppale gone yi noonu lay jàppale mag ñi. man fii ci Dakar ma demee Dakar même bu may wax ak sën yi nga xamante ni Diourbel lañ dëkk ca ne fa, daanaka Moustapha rek la ñuy wax, Moustapha la ñu Moustapha defal. kon Moustapha Guèye ñoo ngi lay topp sa ginnaaw di la dooleel, fas yéene incha allah bientôt ñu ànd ak yow jiital la dugal la biir maire bu Diourbel. ki ma nekk nii Moustapha daf ko gën a man ba pare ëpp ko wërsëg, ndax yéene ñun ñëpp am nañ yéene, même man mi am naa yéene yi doon maire bu Diourbel liggéey ko, waaye nag dafa am yoo xamante ni bu la ko yàlla defalee doona war a topp sa ginnaaw. ndax Moustapha ki fi nekk nii Moustapha daf ko ëpp wërsëg, Moustapha daf ko gën a man, ndax dafa am loo xamante ni bu fekkee ni yow nekkoo maire waaye Diourbel nga dëkk di responsable rek, yenn yi nga mën koo def ci sa dooley bopp ak li la président dimbalee nga jàppale ko sën yi, kooku dana am yaakaar ci yow. ndax ñun ñëpp yaakaar lañuy doxee, waaye yaakaar ji nga xamante ni am nañ ko ci Moustapha daf ko jëfe, ndax dafa jàppale waa Diourbel. man xam ni jàppale nañ leen, ndax Diourbel bu njëkk at yi ci ginnaaw rek damay wax ni sën yi fa nekkoon xalaatuñu woon sax di ay fondé ay famille yooyu pour taxawal kër. waaye léegi boo ma fa demee damay gis ni kenn ku nekk am nga sa soxna bay fondé famille toog di leen jàppale. loolu nag yaakaar naa ni grâce de Moustapha Guèye, ndax moo dooleel gone ya ñëpp mu wutal leen xëy ba nga mën a fondé famille toog di seere sa kër. takku nan ba jekku ñëpp taxaw nan fas yéene dooleel Moustapha Guèye, ndax yaakaar naa ni li wàccaa lay nekk boo xamante ni da nga koy tàmbalee tey jii jëmee ko ci incha allah élection yi maire yi incha allah tey jii lañ koy tàmbalee jëmee ko ci élection yi. liggéey bu yaatu nag lay doon, liggéey bu mucc ayib lay doon. may woo seeni Diourbel yëpp takk nan taxaw fas yéene dooleel Moustapha Guèye, fas yéene ko delloo njukkal, fas yéene ko fay bor bi, ndax li mu jëf Diourbel ni mu jàppalee Diourbel mënuñu koo fayee dara lu dul taxawu ko, dooleel ko, jox ko maire Diourbel. te loolu ñu ngi koy ñaan président de la république mu jàppale ñu ci Moustapha Guèye yi, ñu jox ko maire Diourbel bi mu soppi xar kanamu Diourbel. ndax yaakaar naa ne Diourbel boo fa demee boo xoolee maire ba soxal, boo xoolee maire ba soxal day jeex. Moustapha Guèye kon lan gëm ni yaakaar ne mën naa soppi xar kanamu Diourbel. nit ki waxi démbam ak jëfi tayam boo ko xoolee muy jenn nit a ngoo, te Moustapha boo xoolee waxi démbam ak jëfi tayam amul différence. lam ñu waxoon démb moog li mu jëf tey benn képp la, mosuñoo boddi, musta dem bañu. lu mu am ñun la koy bokkal. yaakaar naa ni ko am sareet di lu yóbbaale, kooku bu amee avion yaakaar naa ni mët la. di ko sàkku ñëpp ñu ñaanal Moustapha mu doon maire Diourbel. ku demee ni soxna Fatou Diané moom tamit jàmbaar la, jigéen bu mën góor gi noonu. soxna Fatou Diané nekkal ne Diourbel di doomi Diourbel, juddoo fa màggoo fa yaroo fa. mu nekk jigéen koo xam ni jigéen ku mën góor la, ndax jigéen dafa am jëf yoo xamante ni boo ko dee jëf mënees na laa wooye jigéen ku mën góor. waaye nag ànd ak président de la république di ko liggéey bu mucc ayib. maa ngi fàttali ko bi muy lancé plateforme bi le 2 novembre 2018 boobu yaakaar naa ni meeting boobu maa ngi woon ci biir. waaye boobu ba léegi ñu ngi ko topp di ko siifur. moom tamit la mu tàmbale woon ba tey lii ci la ne. te damay wax ni bu njëkk boo xoolee Diourbel bu ma mosaan a xëy di jàngi, damay gis jigéen ñi yanu seeni paan di daw marché pour am jën ngir mën a jaay, jël seen bénéfice delloo nday ji borom. waaye léegi dooleel na leen ba jigéen ñi am seen jën, di jënd seen jën da mën a am seen oto jën di ko jaay. dooleel na leen ba jigéen ñi tey Diourbel am seeni pour di lakk mburu di ko jaay. loolu lépp Soxna Fatou Diané moo ko dooleel jigéen ñi. ba tey it jigéen bu nee kër, xam nga góor mooy samp kër, waaye kon a xam na ni jigéen mooy doxal kër. bu fekkee ne nag Soxna Fatou Diané dañoo dimbali ci suñ soxna yooyu ba tey jii mën naa ni kër goo man di dem. bu njëkk da nga daan joxe dépasse 1000 francs wala ñeenti téeméer, boo ñëwee añum ñeenti téeméer nga fi fekk. waaye léegi tey boo joxee dépasse ñeenti téeméer mën nga faa fekk añum junni, te boo laajtee da naan la Soxna Fatou Diané la. kon jigéen ñi nga xamante ni nekk nañ Diourbel ak mag ñi ak ndaw ñi, Soxna Fatou Diané jàpp na leen bu baax a baax a baax. di soxna Moustapha Guèye moomu di xaritam, waaye nag di ab jigéenam, di ko dooleel ci wàllu bu ne
di jàppale président de la république ci Diourbel, président daal na nga xam ni ñaar ñii ñoo ngi lay liggéeyal Diourbel, ñoo ngi lay defal li nga bëgg ci biir Diourbel. lépp loo leen jox waa Diourbel jot nañ ci, lépp loo leen wax it waa Diourbel jot nañ ci, muy Moustapha Guèye DC ak Soxna Fatou Diané. kon li may wax rek mooy seeni Diourbel laa koy wax rek, di leen wax ni leen ñaar ñii lépp lu bëgg nañ leen ci taxawal. léegi nag nit ñi nga xam ne ay Diourbel waa lan ñoo war fas yéene taxaw temm li Moustapha def ak li Fatou Diané def, ñu koy noddu fu mu taxaw leeral ko fa ba ñëpp xam ni ñaari ñii ñi ngi jëf, ñi ngi def lu mucc ay ci biir Diourbel gi. kon ma leen di jox rendez-vous rek di waajal élection maire yi. may wax leen tamit ni lu ci bari daanaka Ndakaaru bu élection mosaana jot doomi Diourbel li nga xam ne dëkk nañ fa wala mosaana wax woote ji dañuy wax ni maam ñàkk ay moyen ak yu demee noonu moo daan tax daanuñu dem. waaye ma leen di wax ni leen maa fas yéene tey bu élection jotatee képp ku nekk Ndakaaru ci doomi Diourbel maa fas yéene taxaw mobiliser leen ñoom ñëpp wutal leen ay kaar ñu ñëw woote si ak jàmm delluwaat ak jàmm. loolu moom maa ko dogoo, maa ko fasoo bokk incha allah. kon may gërëm ñëpp rek di ñaanal Moustapha Guèye DC, ñu koy ñaanal ci màggal Sëñ Abdou Lahad gi suñu borom defal ko li mu bëgg mooy jox ko maire Diourbel te woyofal yan bi ci kawam woyof toll. ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp jërë ngeen jëf.